jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ci tolluwaayu réew mi ak taxawaayu sénégalais yi ak waxtu yi fan lañ leen waroon fekk ak ci lan la leen waroon fekk ndax ko xamul fa nga jëm rek dellul fa nga jóge bon mun nañ ne tey ci biig si guddi lañ ma yónnee ay photo ñu ne dañoo agressé benn journaliste man nag journaliste laa wax man du ma hypocrite quoi journaliste parce que kooku fenkat bu mag la fenkat la soskat la ku mun a fen la ku mun a rambaaj la soskat la yàqkat la it donc ñu ne ma dañoo agressé benn journaliste ci journaliste yi la bokk laa ko boole parce que ci liste journaliste yi la donc ñu ne ma yónnee ma photo bi ma xool ma ne kii kan la ñu ne ma non Maimouna Ndour Faye journaliste bi lañ agressé moo visité yaram bi yëpp ma gis ni daa mel ni dañ koo tuur paanu deret ma ne kii soit dañ koo jam ci yaram wala ci biir wala ci mbaq butit yi ñoo génn wala dañ koo jam ci yaram daal mais bu ñu xoolee yaram bi yëpp benn góom la am ci loxo bi benn kese la am waaye loxo bi mujj naa cas-cas yi ba tuuru ci zipp bi watooy xepp mel ni 6 litres deret lañ ci tuur ak tamit ci yére bi mel ni benn 3 litres deret lañ ci tuur boo xoolee vraiment yére bi nu mu tooyee da nga naan kii est-ce que tuuruñu ko paanu deret donc yaram bi yëpp dara bënnu ci loxo bi moo lañ jam benn jam-jam te boo xoolee paaka mburu la sax paaka mburu kii firi luñ ko jam paaka mburu lañ ko jam te benn loxo boobu bu bënn nan la mën a tooyalee yére yooyu yëpp nan la mën a tooyalee nu mu tooyalee ci deret yére yooyu nga xam ne loolu mise en scène da ci am ak tamit maanaam amplification mise en scène et amplification dafa am ci agression boobu benn agression bu anodin donc loolu képp ku doful boo xoolee xam nga ni loxo buy bënn bi ak nit kii tooyee xepp ak deret da ngay gis ni donc lii am na mise en scène donc bu ma xoolee samay enquête ma def ñu ne ma bon benn il paraît que kenn moo taxaw di ko mettitlu nu muy taxawee ci réew mi ak nu muy agressé moom bu leen fàtte ni dama leen koy rappelé ab journaliste la buy agressé saa su ne sénégalais yi ak sénégalaises yi da leen di agressé saa su ne moom agresseuse la duñ ne agresseur mais Maimouna Ndour Faye agresseuse la day agressé day jàpp njabootu jàmbur yi di leen néewal jàpp ñu ñu rey njabootu yu ñuy néewal ñu ñu rey di leen foowe jàpp ne ñoom dara xawul si seen kër yi moo tax il fallait ñu ñaas ko paaka tuuti sax ñaas la parce que lii du dara pour mu mun a xam ni mu bàyyi di foowee bakkanu doomu aadama yi mu bàyyi di caaxaane bakkanu doomu aadama yi nga xam ni ñi leen rey bu toog ak ñoom plateau du leen wax dëgg mais jàpp victime yi di leen foowee néew dafa foor doomu aadama bu dee dafa metti balaa ngeen koy xam seen kër am benn dëcc gis nga seen kër bu amee dëj nu muy naqaree ci yéen ku ci nekk seen kër mos na am dëj gis nga nu mu mettee dëj dafa metti deele dafa metti deele dafa foor waxuma la sax sa mbokk mais dama ne sa xarit sax wala ku la jege wala ku nga xam bu dee buñ la ko yëgalee sa waay da ngay mel ni ku dee yow sax da ngay mel ni ku dee kon dee du caaxaan magi di rey doomu aadama yi carrément au vu aussi de tout le monde ñooñu bu ñu taxawee ak moom muy mel ne ña ñuy foowee doomu jàmbur yu ñu rey di leen poser ay questions yu leen neex ñooñu di wax li leen neex ñuy kaf di ree dama ne loolu mun na waxuma la indi benn agression bu ndaw bi mais mun nañ la ci rey parce que man mënuñu rey sama njaboot nga koy foowee di ci ree
mënuñu rey sama frère sama yaakaaru kër nga ciy foo di ci ree ki ko rey muy agresseur bi muy criminel bi nga invité ko di foo di ngeen di caaxaan te mu rey sama rakk te mu rey sama frère te mu rey sama sœur tëj sama frère dama ne loolu man bu ma la jekkoo dama lay rey coup pour coup œil pour œil dent pour dent soyons juste et vrai nit ñi di fowee suñu moor yi nit ñi di fowee suñu doom yi dama ne ñii dañ leen war a rey ñoom ñëpp man maa ko wax man Mollah Morgun dama ne Antoine ñàkk jom Ismaïla Madior Fall ak képp complice dañ leen war a rey parce que dañu rey sañuy njaboot di toog ci plateau yi di fen ak duul ak a dajale am ay journalistes yu leen ciy jàppale soyons vrais et véridiques dama ne ñun sañuy njaboot yi dañ leen a rey ñun sañuy njaboot yi dañ leen a tenté rey leen dama ne lii lu ndaw la man maa ko wax man Mollah lii lu ndaw la je condamne les criminels je condamne les criminels yu rey xale yi je condamne ñi rey xale yi je condamne ñi rey François Mancabou je condamne ñi rey Didier Badji je condamne ñi rey Fulbert Sambou je condamne jusqu'à la dernière énergie ñi rey boy yi plus d'une centaine je condamne encore une fois les criminels yi nga xam ne ñu ngi ba léegi à l'air libre di daw je les condamne je condamne ce gouvernement de tueurs de menteurs d'assassins je condamne jusqu'à la dernière énergie je condamne ñi nga xam ne saa yuñ génnee ñu agressé leen jam leen rey leen te doo leen ci wax je condamne vous les politiciens de merde je vous condamne vous êtes des lâches vous êtes des lâches vous êtes des lâches vous êtes des criminels vous êtes des doomi xaram vous yéen ñi di taxaw foofu di jooy politiciens yi ay doomi xaram ngeen vous êtes des lâches vous méritez la pendaison vous êtes des lâches doo leen jooy bu ñu rey sénégalais yi doo leen wax doo leen yëy doo leen yàbbi bu ñu agressé sénégalais yi bu ñu leen di rey bu ñu leen di daggatee bu ñu leen di suul doo leen wax vous êtes des lâches vous les journalistes vous êtes des lâches vous êtes des criminels doo leen condamné ñi ñuy rey vous êtes des lâches vous tous bande de lâches bande de criminels bande d'assassins et bande de complices de merde vous êtes tous des lâches des Sénégalais sont violentés torturés tués par la police par la gendarmerie par des nervis vous les condamnez jamais au plus grand jamais vous les condamnez pas ngeen di ñëw benn jam benn paak mburu benn jam buñ jam ngeen di taxaw di vous êtes des lâches dañu war rey seen nday yéen ñëpp vous êtes des complices imbéciles bande de lâches que vous êtes condamné lu ñu war a condamné ana xale yu ñu rey ana xale ya dañoo bëgg amnistie mu jeex ñu suul lépp vous êtes des doomi xaram yéen ak képp ku fa taxaw naan je condamne doomi xaram nga je condamne sa acte de lâcheté bi nga def loolu taxaw naan je condamne lâche nga yow doomi xaram kon xamoo ni chaque jour ñi ngi agressé sénégalais yi xamu leen ni chaque jour ñi ngi rey sénégalais yi chaque jour étudiants yi ñi ngi leen di yanu di leen yóbbu di suuli di ñëw doo leen ci wax doo leen yëy yàbbi vous condamnez jamais quand c'est crime Macky Sall qui tue quand c'est Macky Sall qui tue qui ravage les Sénégalais qui massacre les Sénégalais vous condamnez jamais vous êtes tous des bandes de lâches Alioune Badara Mbengue torturé par des gardes pénitentiaires Binta Gueye dañ ko rey policier ko rey El Hadj Malick Samb torturé et tué Dominique Lopi torturé et tué par la police sénégalaise Alioune Badara Diop torturé et tué par la gendarmerie sénégalaise Aïda Camara commissariat central torturé et tué dans le commissariat central François Mancabou torturé et tué dans le commissariat central Yatma Fall torturé et tué Mariama Sagna tué assassiné Mamadou Bakhoum torturé et tué Aboubakry Ba torturé et tué par la police et la gendarmerie nationale Abdoulaye Wade Yengo torturé et tué par la police et la gendarmerie nationale plus de 90 manifestants tués des centaines torturés El Hadj Fall torturé à Ngor décédé suite à ses blessures etc. la liste est exhaustive Mariama Sagna etc. Didier Badji Fulbert Sambou vous êtes des lâches vous êtes tous des lâches bande de lâches qui traînent les pieds devant cette merde de la République du nom de ay man dama ko jéppi turam bi sax jaatu ma ko mais ma Ndour Faye xaw ma
dama ne gars dama ne ñun dañu am dëj benn jam-jamu paaka ñun tardé luñu dañu am dëj hey gars dama ne kii dañ koo jam rek mu tëdd de am na ñu jam ñoo xam ne dootuñ jógati te kii ginnaaw suba day jóg dama ne Maimouna Ndour Faye ginnaaw suba mu takk na bandaasam ginnaaw suba mu dox dama ne nañ laaj ñii ñi dóor boobu ba léegi ñu tëdd mënuñu jóg fils de pute vous êtes des fils de pute ay doome xaram ngeen boo leen ko lijjantiwul ñun dinañ ñëw lijjante ndayam ñun dinañ kattante nday ay fetal seen biir ñun dinañ ñëw te dinañ yenn nday armes yi dinañ ñëw armes yi kattante seen nday ba ngeen jeex tàkk doome xaram yi bande de pute doome xaj yi vous condamnez quoi ana ñu tëdd ñun jam boobu ba léegi mënuñu jóg ana ñu ñooñu dañ leen gën nday yéen kii liñ benn paaka lañ ko jam benn paaka ci benn loxo xam nga ni kooku bugg ko rey kooku benn frustré rek la dajal benn sénégalais frustré bu am lu ko metti la dajal bu daje woon ak gars yi dañu leen ko jàmmate nday 40 paaka ci put 40 laa la wax kii boo xoolee xam ne lii du sax agression kii ku ko def lii du agresseur tàmmul du jamkatu paaka du dara ku lay jam ci loxo xam nga ni bugg la rey bu la bëggoon rey day jàmmate sa nday comme ñoom nuñ ñuy def jàmmatal la 40 coups da nga rëcc da nga tombé benn frustré kenn koo xam ne un simple sénégalais lambda frustré vous êtes des lâches bande de lâches suba nga jóg takkaat nday sa bandaas wëraat nday ci télé yi di ratatati la ñu lijjante ñi ñu ray la ñu lijjante ñu tëdd ci suuf ñu lijjante ñi nga xam ne bu ñu leen jamee ba léegi jóguñu kii dañ ko jam te day jóg doxaat ginnaawaati suba kii laaluñu ko fenn jamuñu ko ci biir jamuñu ko ci mbax jamuñu ko non jamuñu ko ci pour jamuñu ko ci lâche jamuñu ko ci fenn c'est des lâches je condamne ces imbéciles qui condamnent là où il faut pas condamner je les condamne il faut condamner là où il faut condamner vous êtes des lâches vous êtes des doomi xaram des centaines de morts ñu rey seen ndey rey leen rey bu ñaaw taxaw di waxu amnistie ngeen di taxaw di fenal sénégalais yi yéen sénégalais yi bu ñu leen jàppee dinañ leen lijjanti parce que da ngeen toog ci seen télé rajo yi di ñu duulal rek di ñu fenal ak a sosal yéen vous pensez qu'on a oublié vous pensez qu'on a oublié jamais foo leen toog ci seen télé yi di ñu duulal Maimouna Ndour Faye fenkat la agresseur la day toog ci plateau mi di fen rek di sos taqal ay gor lâche bërki démb toog na fii lu ko wóorul leeru ko un journaliste soi-disant journaliste buy taxaw naan wéy Yérim Caga di ko wax naan ko waa Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo am histoire dama lay poser question est-ce que loolu sax yow war nga ci xam dara mu ne waaw xam naa dara ka waaw loolu kay dëgg la xam naa doxante doomu xaram la kii doomu xaram la may mu ne ko doomu xaram la fenkat la soskat la muy fenal bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye ne ñoom moom en tant que journaliste Yérim Seck naan ko yow xam nga li ma lay wax yow war ma yow di ko pousser au bout di ko pousser à bout si mur bi mu taxaw di assumer moom ci boppam ne oui c'est vrai que Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dañoo kii doomi xaraam la kii pute la affaire bi nag benn sénégalais frustré moo ko agressé point affaire bi du ay Sonko Diomaye ak ay xolal dama ne yàpp bu la ñuy yàpp laa la wax benn sénégalais frustré bu am lu ko metti comme tous les sénégalais moo jël benn paaka mburóom seen kër ñëw na ko hey yow da ngay dof lu doo bàyyi lengam nanga mu jam ndayam paaka ci loxo rek la ko jam jeex na tàkk mu sotteeku foofu jël affaire yi fomp ci mbub mi def lu ko neex jóg taxaw ginnaaw suba bandaas nañ ko mi ngi dox soxlaam dara ndayam jotu ko loxo lañ ko jam loxo dara ndayam jotu ko laa la wax deewul jegewul sax ni ñuy dee moom moo doon vidéo boppam moom moo tëdd di vidéo boppam dara moo doon vidéo boppam ña Macky Sall jam ay bal ci bopp yi xar mënuñoo vidéo seen bopp ña Macky Sall tiire ay bal ci bopp mënuñoo vidéo seen bopp ña Macky Sall jam ay bal ci yaram ñuy daanu gars yi di leen tëbb ñuy caddi ba sedd ñooñu mën nañu vidéo seen bopp dama ne kii na toog ñun bu ne gis nañ ko fi na toog nañu may na taxawee na le comme ray yi ñu ko alhamdulilah nag njabootam sant
na taxawee na la ñun fu ñuy jooyee ay dee ñun duñ fa wax ay góom-góom ay xoos-xoos dama ne fii ñun ci dëj la ñu ne mais mën na Ndour Faye ñun ci dëj la ñu nekk fattal nday sa góom bu ndaw googu te nga taxawee na la dama ne nga fatt nday sa góom bu ndaw boobu noonu te nga taxawee na la may ñun ci dëj la ñu nekk amuñu sa jot amuñu nday sa jot ci dëj yu métti la ñu nekk ay nit ñu dóor ay bal ci bopp ay nit ñu dóor ay bal ci biir ay nit ñu dóor ay bal ci yaram ay nit ñu dóor ay bal partout ñun dañoo nekk ci dëj taluñu la amuñu sa jot demal nga wuti pansement loolu yomb na góom bu ndaw la demal nga wut benn pansement def nañ la ko pansement coton mercurochrome alcool yow moo lay faj ñun ñi ñuy wax ni mercurochrome faju leen alcool faju leen bandage faju leen ñun ci foofu lañ toll yow góom bu ndaw nga yara demal nga def ci mercurochrome alcool fatt ko jeex na doxal sa dox puusal ndaayam fii te ñun ñuy lijjanti ay bopp yu ñu xar ñaar ñu suul leen ñuy lijjanti ñi ñoo xam ne ay 5 bal ci seen yaram yi lañ nekk di lijjanti ñun taluñu la yow man nga fajute may ñu jàmm doome xaram yi naan sa condamné ñoom ay doome xaram lañ ay doome xaram biddo xaram yu bon lañ ñuy condamné ñoom seen biir ñoom seen bopp dañu leen ko waroon def ñoom seen bopp ay doome xaram lañ yoo ñoo ma yem ñoo yëpp xooma yàq ndey suñu réew mi trahir ñu fen sàcc suñu alal rey suñuy rakk rey njaboot yëpp plus de 100 et quelques morts ak ñi ñi rey ci commissariat ak ci police yi jàppagu leen benn criminel ñëw benn góom bu ndaw bi ngeen ñuy bëgg bu leen ñu kattuloo ndaayam laa leen wax ñàpp leen seen nday yi laa wax seen diversion yi doomi xaraam yi katt la ndaayam ak seen góom bu ndaw comme biddoo xaraam yi yéen wala may mën a Ndour Faye moom dafa gën ñeen nit yi nday dafa gën ñi ñu rey dafa gën ñi ñu daggate dafa gën Fulbert Sambou est-ce que vous avez condamné deewu Fulbert Sambou condamné ngeen ko condamné ngeen deewu Didier Badji condamné ngeen deewu François Mancabou condamné ngeen deewu booy yi doomu xaram yi ngeen doon naafeq yi nitu saytaane yi yëpp sénégalais moo tax ngeen de politiciens ngeen mais buñ doon daxaar seen nday léegi politiciens yi duñ mat 5 da ngeen yàpp sénégalais mooy ku jóg na politicien la doomu xaram bu jóg ku parti liggéeyam wala ñu kii rek génn na politicien la doomu xaj yi yëpp ngeen ñu ndayam foog ñu def répression bu tàng ci seen kaw ba ngeen xam ne ñun am nañ fulla du kum neex jóg def la neex ñun dañoo am dëj tal ñun may mën a Ndour Faye na lijjanti góomam boobu faju nu wér na bu yàgg mi ngi foofu di duule mi nga foofu toog biig su guddi lañ ko dóor pansement benn góom la góom ay neer daggul dara daggul benn góom pansement lañ ko defal sparadrap kon xam nga ni kooku gi sparadrap dóor nañ ko sparadrap ba mu dox ma nga fa tëdd ñu ŋaañ-ŋaañi ñuy fooyee xelu sénégalais je condamne katt la ndayam laa la wax yéen journaliste da ngeen ñoo gën nday doomi xaraam yi buñ ñu rey doo leen condamné kenn ci yéen buñ ko laale ngeen génn condamné dañuy kat sa nday yéen ay journaliste ngeen naan je condamne seen condamné nday bu am weccet seen condamné nday bu ñu denc ay weccet ñoo war a condamné wu leen ko je condamne yéen da ngeen foog ne yéen ñu gën nday wala lan ngeen génne nday ci sës yi carte ndayam yi école yi ñàpp ndayam yi ngeen génne mënul duul mën a fen dajaloo seen carte nday association de malfaiteurs foog ne yéen ñu gën nday dañuy kat sa ndaya yéen da ngeen xam dëjëw ndayam ku ci jóg na si dul naa li si carte la ndayam laa la wax ñaari question yu baax sax mën leen ko posé nit yi ngeen na ay dul naa li xanaa foofu ngeen nekk dul naa li doo leen cottu ndayam ku la dàq ñàpp ndayam fen nga ne ma kilima dul naa li génnee ci seen école yi ñàpp ndayam yi ay école Abdou Latif Coulibaly ay sestek muuteeg duuti école yi ñàpp ndayam lañ génnee ku ci nekk taxaw di duul naan journaliste kenn lu ko laal ku laal léegi nag journaliste lañ war ko laal même Mollah Morgun dañ ko war a laal quoi journaliste kenn war ko laal foo lañ ko bind yéen kon sénégalais la ñuy laal quoi kon yéen kenn war leen laal daal ñun sénégalais la ñuy laal ñun ñooy kumba amul nday yéen daal katt la ndayam laa wax ngeen arrêté seen ñàpp ndayam yi nekk nit gënu leen ñu nday gënu leen ñu baax ñu leen gën a katt ndayam yeewu fuuf gën leen a nekk nit question yu baax mun leen ko posé dañuy ñàppulu ndayam dajaloo ñaari golo yu dajaloo ñett ñii xeesal timpi tampa ñii xasaw xundu ñii seen poq yi di seen coq yi di gilli ñu taxaw ndayam naa dul naa li sa condamne seen condamne nday bu am ñaari weccet
yéen réewu leen da ngeen ñoo commencé di kattulu ndayam nag affaire bi day ëpp ñu lijjanti ko léegi ñun suñu biir la dama ne na jóg katt ndayam benn góom la am na jóg dem na ñibbi benn góom la am ñun ñi ñu agressé ñi nekk ci kaso yi la ñuy lijjanti ñi ñu agressé ñi nekk si bàmmeel yi la ñuy lijjanti benn góom bu ndaw la am esparadrap moo ko faj esparadrap lañ ci def mu jóg na katt ndayam na dem yoonam kan daan nawuñ lëfal ndayam dañoo war a ñëpp sa nday ba daggate la ñaari parti nga naan ay condamné waame xaram yi kat sa nday Moon Ndiaye moom buñ ko reyee kenn du condamné Pate Ndiaye buñ ko reyee kenn du condamné Issa Thioune buñ ko reyee kenn du condamné Modou Fall mu ñu agressé ginnaaw raay kenn du condamné Pate Cissé mu ñu agressé Liberté 6 kenn du condamné Fat Diop bu ñu agressé nangu saagam jamate ko kenn du condamné dañuy kat sa nday yéen yéen a ñu gën nday yoon la yéen yéen a ñu gën nday yoon yéen a ñan bërkaat yi dem ba léegi maa ngi wax ci kër Mbay Fall ay xale yu ñu fa rey kat seen nday ay Aminata Diop Fall xaw ma Aïssata Diop Fall ak doomu xaraam yooyu noonu bidd xaraam yooyu noonu ay Aminata xaw ma man dañoo kat seen nday seen tur yëpp a nuroo Aminata Diop Fall Aïssata Diop Fall Aminata Fall Ndiaye Aïssata Bun Fall seen tortu ndey ñaari xale ay liir yu ñu rey wax naa ci ba tas ñu dem jàpp seen njaboot yi jàpp seen papa yi jàpp papa yi xale yi jàpp famille bi yëpp tëj jàpp jigéen yëpp tëj may chaque jour may wax mosu leen ma katt ndayam jàppale bu ngeen génnee da ngeen fen benn yoon la ñuy génn Sénégal fen yi ñaaw famille boo xam ne xale bu jigéen bi 6 mois de prison ferme 1 an ñu tëj ko donc 6 mois de prison ferme mi ngi ci kaso bi Sénégal génn bi bind naan ay di waxi dof njaboot gi dañoo jooy est-ce que xam ngeen yéen li ngeen ñuy causé yéen dañuy kat seen ndayam yéen est-ce que xam ngeen li ngeen ñuy causé mais famille yi gars yi dañ leen di rey sosal leen tiiñal leen ba pare yéen ngeen leen di fenal affaire boobu njabootu ndaw si dafa jooyee dañoo jooy ba ne ma moo laa lii lan la Sénégal lim ñu bindal nii lan la ñun sañu doom ñi ngi nii sosal ko ñaari doomu aadama ñi ngi ci kaso bi nii ku jigéen ak ku góor te dañ leen sosal ne lan leen jàppee nee nañ yow dañ maa yónnee photo dañ maa yónnee photo lañ wax chaque jour maa ngi koy jooy Sénégal bu mu mujjee génne da koo fenal sosal ko ba jóor fi délibéré boo xam ñoom ñi ngi ci kaso bi de moom nee na délibéré la xaw ma lan mars xaw ma avril te ñoom ñi ngi ci kaso bi xale ñi ngeen jàpp di fenal yéen foo leen ko teg yéen balaa maa dégg ngeen ne ay journaliste ngeen mais yéen foo leen teg ñi ngeen di fenal foo leen teg ku taxaw ngeen diaboliser ko sosal ko ku taxaw doomu aadama yi yéen a leen fenal yéen a leen tuddee force spéciale yéen journaliste yi yéen a leen tuddee force spéciale yéen a leen tuddee force tranquille yéen a leen tuddee force commando dama ne yéen loo leen am sénégalais bu ciy jooy wala naqaru doome xaraam la man maa ko wax sénégalais bu leen fekk ñu noq leen ngeen di jooy doome xaraam la parce que ni ñuy teg sénégalais ngeen taxaw di ñu seetaan man aw ma benn picc ci yéen aw ma benn picc ay vrai doome xaraam ngeen yéenay fenalaate yéenay sosalaate yéenay chargé waate benn innocent ngeen di jàpp seen journée yi bind ko def ko criminel fekk innocent la saa yi ñu jugé ne kii deful dara teg sosal ngeen ko fi sos yoo xam ne ni ngeen def imam Alioune Badara Ndao ni ngeen ko rayee ci sos François Mancabou ni ngeen ko rayee ci sos Didier Badji yéen a ko sosal ni ngeen ko rayee ci sos Fulbert Sambou ni ngeen ko sosalee ni ngeen ko rayee ci ay sos rek ngeen di dundee yéen ñu jàpp ab góor ak ab jigéen fanal leen tiiñal leen ne dañ maa yónnee benn photo dëgg leen 6 mois de prison ferme 6 mois de prison ferme 6 mois de prison ferme ñu ngi ci kaso bi nii ab jigéen ak góor 6 mois de prison ferme ci lan da ngeen a yónnee benn photo Mollah Morgun trop fâché même oui il faut être fâché hein parce que je vis dans un pays de merde un pays de bordélique oui je vis dans un pays de merde qui s'appelle le Sénégal. Ouais, ça m'énerve. Des tueurs, des agresseurs, un gouvernement criminel qui a tué au Sénégal. Ah, au Sénégal. Oui. Ok, je pensais que c'est là, oui. On est mort.
Oui, je sais exactement mon idée. Il fait froid, mon idée. Ouais, mais là, je ne le sens pas. Ouais, je suis dans la merde. doomu kat sa ndey yi rey sañu njaboot yi génn naan dañuy victimiser wu doo leen fi ñàpp ndayam victimiser wu dañuy lijjanti sa ndey benn par benn fenkat yi ngeen doon soskat yi condamné wuñ cottu ndayam dañoo waroon ñàppate ndayam daggate ndayam laa la wax musul condamné lu metti sénégalais yi sénégalais bu ko condamné naafeq nga musuñu condamné ñoom musuñu condamné seen lu ñu leen di teg Maïmouna Ndour Faye musul condamné lu ñu leen di rey ni leen di daggate ni ñu leen di jam ni ngeen di dee ñaaw ni ñuy jàpp ni ñu leen di sosalee ti musu ko condamné ngeen di condamné góomam googu ah ab góom ngeen koy condamné yéen yërëmu leen seen bopp yéen ngeen nekk ci dëj naa da ngeen di xooli kenn kuñ jam ci loxo mus ngeen gis loolu ab kër ñu rey papa ja wala ñu rey yaay ja ngeen nekk ci dëj naan da ngeen di xooli ji kër goo xam ne kenn nga fa yuuxu ñu la dañ ko jam ci loxo kan lañ fa jam ci loxo mu dee dem leen ci hôpital yi ngeen xool ñaata lañ fay agressé par jour ñoo fay ñëw non moo tax gis nga àdduna bi dee leen jaabante diggante tribunal ak diggante hôpital ngeen xool même bu leen dara dalul ci ngeen di comprendre nan la sénégalais di souffrir tribunal da ngeen di toog di gis ni ñuy fenelee gars yi ni ñu leen di sosalee ak ni ñu tëjee benn nit 10 ans génn ne ko defoo dara te fukki dërëm duñ ko jox dee leen jaabante ci tribunaux yi dee leen jaabante ci audience yi dee leen jaabante ci hôpital yi ba may xeex ñi damm ma dama ñëw ak sama damm-damm taxaw sama deret bi di tuuru maa gën a boyee la kii fuuf te kenn condamné wu ko doomi xaram yi bal lañ ma jam laa wax mu fëq ba damm samay loxo sama baaraam double fracture yóbbu yax bi yëpp ma ñëw taxaw ak samay bandage na ana docteur médecin bi ñu ne ma médecin bi day am ko muy opéré ma ne ah bon kon fii yëpp hôpital principal benn médecin la am daal benn kenn mu ñëw wéy dafa opéré quoi sama deret bi di tuuru laaj leen ma kañ laa tiit dama ne tëll gis benn booy loxo bi la ñu daggate loxo bi fii mooy lang nii booy bi téye loxo bi wooy rek ma tiit ma ne ñëpp jóg tax ma ne nii lan la ñu ne dañ ko agressé dañ ko loxo bi di lang loxo bi carrément portable la yore mu koy waa ji di ko jéem a nangu mu bañ waa ji wi tax ko jaasi bi loxo bi mooy lang nii booy bi mi ngi ci téye nii ni ngi ko ci téye nii nag wooy loxo bi def nii dama fàtte man sama damm ci saase dama ko fàtte ma ne la illah dama toog na ko booy baa ngi ko téye di yuuxu ñaar topp ci ay grand agression loxo bi lañ tapit ab morceau der moo ko téye morceau der moo téye loxo bi nii tapit xale bu ndaw ci yuuxu la duggee ci hôpital bi médecin bi ñu ne médecin bi moom mi ngi opéré deret bi di def cas te loolu man maa ko gis nii sama kanam ci laa fàtte man sama damm ci saasi taxaw di ko xool nii ak aliram yu ñu jël ko yóbbu ko gaaw urgence non dañ ne médecin bi day opéré fa la taxaw ak deretam deret bi di tuuru loxo bi di lang ab morso yàpp moo téye loxo bi yax bi da ngay gis mu weex tàll yàpp bu weex tàll barke Rasulullaay yax bi dammatoo ba jeex Sénégal lépp agression baa ngi fi fees dall Macky Sall xiifal doomu aadama yi marloo leen rafleloo lekkuñu naanuñu nekk ci guerre gars yi di rayante Sénégal ma ne jam-jamu Maïmouna Ndour Faye jaaxalul kenn Macky Sall la Sénégalais yi gis léegi nit ay dee ay bopp xam nga gis nañ booy ni ñuy yenoo xale yi bal ci boobu rang xar ñaar yuur bi di box-boxi xale yi tibb ko deret bi di cas-cas yi xale yi téye ko di dox ak moom di taw waa nga gis film yooyu noonu dañ koo dund jam-jamu Maïmouna Ndour Faye luqul sañu bët ay bopp yu xar ñaar lañ gis ay bal yu dugg ci xol fëq ko bal ñu booy di génn nii bal yi di ko téye Sénégal Macky Sall sadigloo na leen ay jam-jamu paaka mburu yëngaluñu ay nit ko jam ci loxo nga pansement ko jóg dox yëngaluñu dawul suñu yaram yu gën a sadik la ñu gis
te Macky Sall la ñu ko def ñëpp la Macky Sall sadikloo kenn amatul esprit yërmande ñëpp Macky Sall ak complice am yi ku ci mel ni ñoom Maïmouna Ndour Faye ku ci mel ni ñoom Aïssata Aminata Diop Fall ku ci mel ni ñoom Aïssata Tall Sall ku ci mel ni amuñu benn picc amuñu ko yërëm leen ñun sénégalais yi yërëm leen ñu fii la ñu fekk sama njaboot di nalaw sama baay ci biir saa ndey ci biir sama njaboot lëmb ci biir ay frère ak sœur may taaw ca kër ga mag leen ñoom ñu ma bokkal ndey ak baay yëpp ñu ñëw yanu fa ndey oto guddi dajale pneu yi di ko tegale wërale kër gi yëpp ak ay pneu sotti essence ba mu tooy nag farak taal muy bax yi ñu taxaw di xaar jël ne fetal taxaw di xaar pour mu tàkk ba jeex tàkk nga xam ne kenn du génn ñu mën a dem ab xaju Modou Fall la ñu sauvé moo sauvé sama njaboot xaju Modou Fall étincelle yi di tàkk kër guñ jàkkaar lool seen xaj bi di mbuw ba Modou Fall génn borom xaj ba tiit ne waa lan la lu tax xaj bi di mbuw def nii nekkata sama kër a ngay tàkk ñu yore Modou Fall daa génn ñu dóor ñaari ballu fetal ci kaw tël pour mu delluwaat te ñoom Jérôme Bandiaky ñoo ko def ñoom maire de Louga moo fay booy yi Moustapha Diop doomu xaram ak gouvernement sénégalais bi ñu bëggoon taal sama waa gàlle ba ñu jeex tàkk mus ngeen gis ay am Maïmouna Ndour Faye condamné na katt ndaayam ak góomam na toj ndaayam ak góomam dañoo waroon rey ndaayam mus ngeen gis mu condamné ko man dinaa nekk ci dëj lu ma daj condamné woo nga ñu kat sa nday paaka ma wey ko du ma condamné ndayam dañoo waroon rey sa nday bu ëllëgee boo gisee bu ñu rey sa nday sa morom bu gisee ñu def lu mel noonu da koy condamné ay doome xaram ngeen ay hypocrite ngeen ba suñ jonn yàlla tey gouvernement bi jàppul nit jàpp ko parce que ay nitam lañ homicide volontaire la bu doon fii la jàpp nañ criminel yi gouvernement bi doomu aadama bu gën a ndaw jàpp ko ñu def seen enquête ba mu jeex tàkk kenn roccee ko ci ñoom di ma tagal na ma gars yi xam nañ ñan la gouvernement bee leen yónni oto yooyu noonu xam nga Moustapha Diop Louga ma ne waaw ñu ne ma moo ko fay jël ay baay foo jël ay doome xaram jox leen xaalis oto bu weex lañ doon wëree sa kër une semaine wër nañ sa kër ak oto bu weex def nañ ay réunion maintes fois ba nindi def nañ fa réunion nindi fu sëñ Abdou Karim dëkk jël nañ ci ay nitam jël nañ ci nitu sëriñ Abdou Karim yi bokk nañ ci ñu taal sama kër papa waaw boo xam ni kii ci la bokk lu mu tëddati Fat Bintou Pouy takk na ci répp enquête yi génne na Fat Bintou Pouy génne na ko moom enquête yi génne na Moustapha Diop ñu jox leen ay oto ay faux ba ay faux def leen ñu armé dem sama gàll wër pour rey toute une famille doome xaraam yi mus ngeen ko condamné mus ngeen génne criminel bi ngeen bëgg tey ñu toog di leen condamné duñ leen condamné cottu ndayam nañ leen rey ba ngeen jeex tàkk ay doome xaraam ngeen ay doome xaraam ngeen nañ leen rey seen nday ba ngeen jeex tàkk vous êtes tous des lâches vous êtes des vampires assoiffés awma benn compensation bu may def ci yéen du ma compatir ci tous doo leen nit ay dëmm ngeen vous êtes des criminels des assassins sénégalais bu ci am sab naafiq moom toog foofu naan da ngay condamné dafa fekk rey ñu say mbokk wala rey ñu koo xam naafiq yi rek les plus grands agresseurs sont de l'APR waa APR ñoo taal sama kër waa APR ñoo tiire ay balu fetal oto daa mbóoj waa APR ñoo taal oto ki nga xam ni moom mooy oto Baara Ndiaye Fat Bintou Pouy waa APR la waa APR bu mat sëkk la gis ngeen ko ci Amadou Ba fii la jàpp sëriñ bi ak nu mu day yëpp toroxal sëriñ bi yanu ko yóbbu ko kër Amadou Ba ñu ubbi buntu yi sëriñ bi toog di xaar Amadou Ba
te Amadou Ba waroon toog xaar sëñ bi Fat Bintou buy toroxal sëriñ bi sëñ Abdou Karim wàcc darajaam Fat Bintou Pouye ndax politique ndax alal ndax bëgg àdduna ndax xeesal ba weex tàll toroxal sëriñ bi toroxal doomu sëriñ Fallou Mbacké indi ko mu jóge mu jaabante jóge ba Ndindi ñëw Ndakaaru Njaay dugg kër googu noonu waa ji bàyyi ko fa ci salon ba def lu ko neex plus de 10 minutes mu doog a wàcc ascenseur am naan ko waaye sëñ bi nangam te waroon jiitu sëñ ba toog ci sa kër nga am gan bi moo lay xaar gan bu day ni sëtu Sëriñ Tuubaa di la xaar lépp ndax àdduna gaa yi gëmuñu dara àdduna rek moo la nitteel ay naafeq lañ duñu nitu yàlla sib na leen yàlla rëbb na leen duñu dara amuñu benn maqaama yàlla tëmbal na safara jabaru yonent yàlla tëmbal na safara doomu yonent pour yenn Sénégalais dof yi nga xam ne foo ne non jabaru nangam la dara amul baatin de dara newul ci moom jabar la rek point amul benn baatin jàngul dara amul xam-xam xamul yàlla jabar la day sëy point yàlla dugal na safara doomu yonentu yàlla xalak na jabaru yonent Abu Lahab laaj leen ma ban suuf la nekk fan la ne fan lañ suul Abu Lahab Màkka lañ ko suul te fu yàlla nee na mi ngi safara kon benn suuf mënu la taxaw ne suuf bii ku fi dugg dem àjjana dalay nax waxul dëgg comme Màkka lañ fay suul Abu Lahab te Abu Lahab a nga safara yàllaa ko wax caaxaankat yi arrêté leen naafeq yi may leen ñu jàmm on vous connaît donc sénégalais yërëm leen seen bopp diversion lànk leen bañ leen ku leen divertir bañ leen ku leen foowee bañ leen ku leen foowee bañ leen ku leen divertir lii lépp ay diversion la du dëgg naxe mbaay yi dafa jeex sénégalais chaque jour ñu ngi leen di agressé chaque jour soit ci télé dañuy taal télé yi dul dans li si di leen agressé ñu génn ci mbedd mi am ñu leen di agressé sécurité amul Sénégal dara amu fa dara tous rien naar amu fa nuñ ko agressé lañ agressé ñeneen am na ñeneen ñuñ agressé rey leen Mariama Sagna dañ ko agressé rey ko te gënul ndey Mariama Sagna gënu ko ci dara donc ñun xaw ma Maïmouna Ndour Faye intéressé wuñu man moom condamné wu ma tous man je condamne rien sama fregeñe dara fregeñentewu ma dama ne nañu Macky Sall jox ndey suñu datu élection nañu Macky Sall jox suñu fichier électoral ñun foofu la ñu toll dama ne nañu Macky Sall gaaw jox suñu date élection avant le 2 nañu Macky Sall jox suñu fichier électoral ñun loolu moo ñu intéressé leneen lu dul loolu intéressé wuñu leneen lu dul loolu intéressé wuñu point góobam boobu faj na ko taxaw na ne ko lijjanti fële faj na ko ñuy xaar ba benn maa ngi bàyyi ba benn police naan ay gis naa ba ñu ñàpp seen nday yéen foofu rek laay xaar maa ngi xaar ba benn police bu jóg wala gendarme ne jàpp nañu waa ji dinañ kat seen nday billaay dinañ geer ak yéen parce que ay doome xaram ngeen rey nañ fi doomu aadama yu dul jeex jàppu leen xale yi ndaw yi ñu rey démb ba léegi mun leen jàpp ñu ngi xaar ba benn commandant wala benn commissaire bu fi génn naa ay jàpp na dina ñàpp seen nday ngeen xam ñu ngay wër ku ñu fenal nag fen rek la ñu mun dugg leen seen kër yi te toog duulkat yaa ngi ñëw de dugg leen seen kër yi te toog dugg leen seen kër yi te toog dëmm yi génn nañ gendarme yi ak police yi léegi ñu xool nday kuñ ko jiiñ ku ndayam liggéeyul léegi ñu génne benn nit fenal ko léegi ak ko ñoo ci gaaw 6 ans après 7 ans ñu ne du moom ak ko ñoo ñàpp seen nday ak ko ñoo mun a sos ñu ngi xaar nag ba benn commissaire bu fi génne benn ne kii la ba ñàpp sa nday comme mun ngaa génne ku jam Maïmouna Ndour Faye mais kon mënoo ñoo génneel
ku rey liir bi ku liir xale yu ndaw yooyu am 4 ans xale yi am 6 ans ñu reyate leen xale yi ndaw jàpp seen bàyyi tëj seen kaso ñëpp ñu tëj leen ci kaso yi ba léegi jàpp leen criminel bu rey xale yi boo leen génnewul ñu rey génnewu leen ñu rey ba bëgg fee génne benn nit bu ngeen fi génne naan ay may mënoon ñu ñàpp seen ndey xam nañ leen nii ngeen tàmm suba ngeen gis da ngeen di daje kenn rek comme ni ngeen di jàppaatee da ngay gis ku ñu yónni mburu sax ngeen jàpp ko ne ko kaay manifestant nga xool ma xool say loxo mi ngi xëy lacrymogène kaa ñu dem doome xaraam yi noonu moytu leen nag ñu may alerté ñu dëkk koñu may mën a nduur fay nañ tëju seen kër yi ku ci génn wut leen jënd leen maximum de mburu maximum de ravitaillement ngeen dugal ko seen kër yi na nga ñëw de te dinañ jàpp nag kenn ku amul ndey dinañ fa jàpp ab innocent na nga ñëw de da muy ñëw nañ de ña nga dañ leen di tuur ci koñ ya foog ñu génn nit fu nekk nii ku rëcc ku sa ndey liggéey ñu yóbbu la kon nag wut leen maximum de ravitaillement ngeen def ko seen biir kër yi yéen waa koñ ba wut leen lépp lu ngeen soxla fii ak 1 mois ngeen bañ a génn kër ga du jënd leen ravitaillement yi nécessaire ceeb diwlin lépp ngeen tëju seen kër yi bu leen liggéey bu leen xëy bu leen gontu wax naa leen ko nag ndax fu nekk nii foog doome xaraam yi di leen génne nit te dañuy xool ku ndayam liggéeyut ñu jàpp la di ngeen fi yónni kenn mburu ñu ne kii la di ngeen fa gis kenn koo xam da doon waas jën ak paakaam ñu ne ko paaka bii la boo xoolee paaka 108 la paaka 108 yow bu nga yor 108 la nga ne damay waas jën ñu ne non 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 bii la paaka bi mooy paaka kirim ba te kirim amu ca moytu leen dëmm yi ñun nag ñi ngi xaar ba ñu génneel ñu kenn naan ñu kii moo def ñu toj seen cottu ndey ndax xale yi nekk kër Mbay Fall ñu rey leen boobu ba léegi génneelu leen ñu fi nit xale yii ñu rey nii ci manifestation yi ba léegi génneelu ñu benn criminel ñi ngi xaar ba ngeen génneel ñu kenn rek comme da ngeen di doome xaraame rek ay commissaire doome xaraam ay commandant doome xaj ñi ngi xaar ba ngeen génne kenn fii kenn rek ñi agresseur yi nekk di agressé nit yi suba ngoon mus leen jàpp chaque jour Sénégal nga gis benn kenn ku génn dem indi benn vidéo lu mu tudd vidéo mbedd yi naan xoolal leen ma sama agresseur ba ay waaye torox naa ay waaye jam na ma ay waaye yóbbu na sama nangam te mus leen ko jàpp ñun ñii sax ñun ñoo leen di jàppal léegi ay agresseur ñun ñoo leen di jàppal comme mënu leen jàpp toog leen ñu jàppal leen fu ne ni sénégalais yi ngi leen di jàppal léegi ñu jàpp ci benn doom dégg nga tey su waxoon naa leen sénégalais non kuy duul jàppal sénégalais commissariat yi gars yi lekk katu beñe doxal rek lañ fa nekkee quand gendarme yi lekk katu beñe doxat fen rek lañ fa nekkee toog di warante ci joueur rek nawetaan rek ci làmb saa yu ñu jàppee ab kumba kankan bu ca koñ ba moo ko duulal wala ab duggéey yeewul naaj naa ko duulal bu la kumba kankan duulalul ab duggéey yeewul naaj na duulal la fu mu nekk nii nag commissaire yi fu mu ne mun nañ bañ a sonn dañuy dugg ci internet ba rek ku nekk a ngi tàllal la ilaha illallah ay waay kajo yi jóg nañ kajo yi jóg nañ de ña nga mel ni njéeréer kajo yëpp jóg ku la gën a gën ay waay réew mi kenn du fi rëcc ay waay dinañ sacrifier doomu jàmbur ki naa waati suba waay tàmbali nañ de dëkk boo xam ne comme yi kajo gendarmerie duñu sonn policiers yi sonnatuñu amuñu sax ay moyens fu ñu toog la ñuy toog ñuy duulal ba ne la ngo ñëpp a jox dama ne ci loolu lañ nekkee ci camp yi gerte caaf lekk ay beñe dugub doxot ak day duusu commissariat yi point ak werante ci ay Balla Gaye mun Modou Lo mun na rek moom ngay fekk ci police yi comme marché police Sénégal yi comme marché da nga fay dégg waay da nga déglu bruit bi daanaa waay lii marché la xanaa nga dugg ci gendarmerie même chose da ko rey da ko dem kii rap nañ ko kii waay ko tay kay ñoo mun a wax moo tax doo leen gis ñu yeew bu ñu yeewoo ba sol seen tenue ci gendarmerie la ñuy dem toog wala ci commissariat ya ñenn ñi lañ teg ci tali ya ñuy raket tàng police arrêté benn borom moto joxal 200 joxal 300 joxal 1000 joxal 700 joxal 600 dajale kese nii lii moo fi ne léegi nag ñoom ci yéen a leen di liggéeyal yéen
mais mënu Ndour Faye bañ a jam ab paaka dëkk lëmb taxaw ku ne naan kii la ma dem ba naan paatal la kenn naan Issa la ñu nangam kii la xamuma dañ ko agressé comme ñeneen ni ñu la agressé xamuñu ko de fi ne ku nekk ubbil Facebook ya gaa yaa nga fa mel ni ñuy sol raakol yaa illa ay waay réew mi réew lëmb xaaral ma gis tubaab bi ne la man sama dëkk réew lëmb tey jii seen benn nit lañ agressé benn journaliste lañ agressé jam ko paaka ci loxo réew mi yëpp taxaw kenn doxatul kenn lekkul kenn naan ñëpp a ngi ci mur de lamentation ba di wax réew ma fu nekk ni tey kenn añut ndax kenn kuñ jam paaka ci loxo réew ma yëpp a nga ca mbedd maaka ca internet ba di wax kenn tey jii même ñu togg ceeb añ woote kaay leen añ ñoom ñëpp toog kenn ñëwut kaay leen añ non waaye yow sax yëgu leen ni may mën a nur lañ jam ca paaka ci loxo laay laa non est-ce que du Mour Ndiaye est-ce que du Fatou Diop aywa est-ce que du Pastef non est-ce que du waa kii est-ce que du boolu ceeb ba kenn tegu fa tey ndax ku nekk ngi li jën ci loolu yërëm leen seen bopp te yàlla tax tey Macky Sall loi bu ko neex mën na ko dugal tey moom man boo doon Macky Sall tey laay dugal loi tey ci vendredi bi laay voté loi bu leen di rey ñoom ñëpp tey laa ko voté bu koy dugal di génn non jamono ji nii Macky Sall fii loi bu mu fi dugal amnistie sax bu ko dugaloon tey day yomb day mel ni caapa yaasin day yomb parce que gars yi ba ngi fële ci kañ jam ci loxo gars yi amnistie ñu mu rey yëpp non diversion bii moom bii Macky Sall du ko bàyyeeti de léegi moom buy bëgg a dugal loi danaan day jox kenn rek 10 000 na ko demal agressé ma benn journaliste mais bu ko rey de jam ko ci pooj jam ko ci loxo mu jam ko ci pooj wala ci loxo gaa mu dugal loi bi promulgué loi fi dugal ma ko gaawal nii la nar a demee concentré wu leen mais mënoon Ndour Faye dara datu ko dañ koo jam paaka ci loxo laa la wax loxo daraay politique nekku ci vraiment daraay politique nekku ci daraay politique nekku ci dara tous rien nada ab nit bu frustré moo ko ñuus point ab nit bu frustré moo ñuus may mën a Ndour Faye ab nit benn sénégalais benn moo frustré ñuus ko comme ni ñuy frustré ñoom di ñuus kenn moo frustré ñuus may mën a Ndour Faye point concentré wu leen nag loolu laa leen di ñaan ngeen concentré wu dégg ngeen voilà vraiment bëri ngeen jot trop bu ma laajoon fii ñaata lañ fi agressé seen yaay ñaata ñoo may seetaan nii ñu agressé seen yaay ñaata lañ fi agressé seen papa ñaata lañ fi agressé seen frère ñaata lañ fi agressé seen sœur ñaata lañ fi agressé kon Facebook bi léegi mu arrêté bu ma posé une question boobu ñaata lañ fi agressé ci yéen man agressé nañ ma man moom agressé nañ ma rond-point 26 ci monument ba agressé nañ ma fa firil ma jam mais comme man jaaykatu bakkan laa bàyyiwuma fi dara dama dem ba jeex ba diri ci ñaari agresseur ñu tëb ci école 26 bi mbuuj mbaaj ñi tàncee man sama grand bi ñu tàncee ci kii bi pamécas bi la ñu tàncee mat angaar peloton firi jam yi faj saaga nday kat lan naa nga bi ni téléphone bi may kii waa ji wiccax sama grand bi mu wiccax jam fii sama grand bi ñuy dem ma topp leen man ak sama grand bi topp leen xoolal gars yi di kii mamb for kaba déclenché vum gars yi tasaaroo junni nit ñuy tëb ci école bi ñii ñu topp alignement boobu dàqe ñaar laa ci dëri ñaar benn booy bi Touba la dëkk di tudd Xaadim beneen booy bi Padois Builders ñaar laa ci dëri peloton bi mamb ñu wiccax téye leen nii wiccax leen ci diggu koñ bi parcelle ñu ma ne ku sànni man nangam tan sal nday ñii bu ñuy agressé xoolal yéen parcelle yëpp ngeen di daw di laxatu mel ni góor amu fi ku nekk mbamb dugg sa biir kër ñii di ravager di ci stade ba lañ ko tàmbale stade
Lamine lu mu tudd stade Amitié di mamb di wàcc ngeen di sar yéen xanaa doo leen góor dund mbaa dee la loo leen di taw lan la ku sànni ma waay noonu laa leen dëree man a grand bi ñaar poñe ñaar ci boy yi ba biir police Parcelles Assainies ba biir police Parcelles Assainies sénégalais yi chaque jour ñu agressé leen ñaar benn boy papam nekk Scat Urbam waroon def terminal beneen boy bi nee na tailleur la nee na Touba la jógee 8e cabinet moo ko géré woon 8e cabinet moo géré woon dossier boobu Youssou Diop boy dañ maa jox sama kóol bu bees tàq lañ ma jox bees tàq papa ji di wax ma ne mun naa décharger benn boy man jox leen ma kóol bu bees tàq soxla ma fukki dërëm da ngeen di jaay bandi te ñun 1872 lañ commencé bandi gars yi lijjantil ma kóol yu bees tàq jox sama grand bi kóol bu bees tàq ñu décharger benn boy bi mooy boy bu war a def terminal ne ba boy bi bokk ci fekk papaam jox nañu lu mat sëkk ñu dem jënd sañuy kóol dox kon agression yàgg na Sénégal kese la nañ ma def la ñu def Maïmouna Ndour Faye noonu la ñu def Pathé Ndiaye loolu la ñu def Issa Diop kon Maïmouna Ndour Faye gënuñu ndey ba moom ñëpp di condamné ñu def ko Issa Diop ngeen toog di ko xulli ñu def ko Mollah Morgun ngeen toog nu xujju ñu def ko keneen Cheikh Bara Ndiaye ngeen na xujju dama ne condamné wuñ dara sarab ndeyam condamné wuñ ko pour muy clair ñu leen leer donc wax ju bëri amu ci vaquez à vos occupations man loolu laay wax sénégalais yi les urgences sont ailleurs vaquez à vos occupations bu fekkee am ngeen li ngeen di def leen ngeen defi ji ko jamono ji waruñu leen fekk ci ñàkk fayda yii ku ñu jam paaka ci loxo waru leen ci fekk am leen ful la mais réew moo xam ne ba léegi Macky Sall joxuñu suñu date jàpp date bi di ko foowee comme nu mu ko neexee jàppal date mu ne du ko jàpp di def lu ko neex suba gars yi war a manifester génn dëkk bi war a génn dëkk bi war a ay waa man réew mi man kan moom kuy ñëw ma sarax ko kan mooy ñëw ma sarax ko Sénégal xam naa ne kenn bugg ko mais kan mooy ñëw ma sarax ko mu dem maam sama jàmm réew moo xam ne laa la wax waa ji jàpp date ba le 25 février jël ñu war a def élection mu yóbbu sànni ca xaj nit yi war a concentré wu jamono ji ci non ñun de xam naa ne ku ñu suñu li ñuy dund non li ñuy dund amul natt metti na trop xanaa buñ demoon ne Malien ñun de sawaay lii la ñu Macky Sall def loolu waa dëkk bi ne salaw benn ab góomu journaliste lañ jam ci paaka ci loxo moom la ñuy nekk di coow Barthélémy Dias moom kooku c'est une pute kooku moom jarul perdre temps quoi vraiment sama gars Barthélémy Dias moom man awma jotam quoi munuma ko mayuma ko sax pour ko Barthélémy Dias moom dafa torox tottu la def yooyu yëpp diversion la Barthélémy Dias ak ay yooyu yëpp ay diversion la bro stay focus man man foofu laa yem ak yéen quoi maa ngi nii di dem nag di doxi samay mbóot stay focus soldier what stay focus ci dëj la ñu ne stay focus man faqat dañu war a faqat date bi nañu faqat date bi ba jot suñu date bi suñu data nañ ko faqat jot ci nañu ko jaral nañ ci gar suñu bakkan bàyyi diversion bàyyi ay détails concentré wu ci date bi suñu data nañu ko jaral nañ ko faqat téye ñoo ko moom suñu data nañu ko jox date bi du dataam nañu jox suñu date jox ñu suñu fichier électoral ñu féete xool ci loolu la ñu war a dox bàyyi ñàkk fayda yi maa ngi dem sama yoon foofu laa yem comme ñu may wax naan ma
non moo laa xool man na gaa yàpp nañ ma quoi moo laa xoolal ñu agression bi ku ma fekk ma yeewu naan allo agression bi lan la kan moo ko agressé non mais ça waaye man ku ma fekk ma naan may mën a Ndour Faye laay lijjanti agression am yéen nag yóbbu ngeen ma ci ku am jot yéen daal loolu ngeen ma foog daal man non ñàkk fayda ak am jot bokkuñu de mun naa bëri jot nag mais ñàkk fayda moom boole ma ko ci man ma yeewu aw ma lu may lijjanti ma yeewu naan damay lijjanti may mun a Ndour Faye kan moo ko agressé ak lu mu ko agressé gis naa gars yi dama identifié naan inspecteur ñëwal nga lijjanti lañu lool kon de sama nday liggéeyut maa yeewu di lijjanti nday kuñ jam paaka mburu ci loxo man mi dama gis fi ñu dóor ay bal ci bopp mënu ma ko lijjanti di lijjanti kuñ jam paaka mburu yéen réew mi gars yi nag boole nañ ma ca dañoo mujjee am jot ba bëgg ma caa boole ñàkk fayda ba bëgg ma caa boole ku ma fekk man ma yeewu aw ma lu may def lu lijjanti wu ma ñi Macky Sall rey plus de 100 ñi rey ci biir prison yi ñi torturé ñi rey ci biir kaso yi ñi rey man lijjanti wu ma bu François Mancabou lijjanti wu ma bu Didier Badji lijjanti wu ma bu Fulbert Sambou yooyu yëpp maa ngi wër question ba léegi lijjanti wu ma di lijjanti ko jam paaka ci loxo paaka mburu ci loxo non gars yi nag sama gars yi bu ñu yàggante ba bëgg a yabante nag nañu respectante quoi man gisu nu ma leen joxee cër man lu am solo laay lijjanti deew Fulbert Sambou laa leen lijjantil ñëw teg deew Didier Badji laa leen lijjantil ne leen dool kenn du ko mus a gis kooram kenn du ci teg loxo bu ma leen ko waxee ba léegi loolu la ba léegi gisu leen ko man deew booy laay lijjanti booy ñi rey nii 100 et quelque laay lijjanti ngeen may wax ma lijjanti ki ñu jam loxo ci loxo paaka mburu ci loxo ma war naa yeewu di lij ñoo dam waay kul dul tooñ bu ko tooñ waaye nag ku la tooñ fekk ko ba ci bopp koñ fompal ko say rongoñ fompal ko ay rongoñ tooñu ma leen nag bu leen ma tooñ ñàkk ma fayda nag ak lu ma mun a am jot ñàkk ma fayda ba yeewu aw li may lijjanti naan may mën a Ndour Faye ba ñu agressé loxo jam ko ci loxo laay lijjanti man aw ma jot boobu nag mais mën a Ndour Faye gënu ma ndey ba balaa ma ko lijjanti ña ñu jamate ba ñu dee ba léegi aw ma ci réponse looloo ma ñor voilà bu loon ma ci identifier nag am naa beneen soxla budul bu may mën a Ndour Faye nu ñu si ca xaj ak blessure am boobu nga xam dans 5 jours mu romb la di dox man ñi ñu jam ba mënuñoo jóg ñoo ma def problème maa ngi dem caaw jaajëf ñu fanaan ak jàmm yéen nag toog leen foofu ñu am jot continuer leen de yéen am ngeen jot trop continuer leen ñi am jot moom continuer leen bonne chance ah waaw ku nekk sa problème gis nga kay ma nga ne di dem ay problème am la yara ma yor samay problème may mënu Ndour Faye ne lijjanti problème am doxam ku ne na nga lijjanti sa problème mu Sénégal nag ñun lijjanti ko ñun ñëpp may mënu Ndour Faye problème am du Sénégal kon ngeen may ma jàmm ci loolu ku ma fekk ma yeewu naan damay lijjanti may mënu Ndour Faye Sénégalais yi bëri nañ jot inspecteur Mola na ñëw lijjantil ñu man maa leen di lijjanti ay waay man nag mujj naa nag yor ministère des dossiers inutiles man maa mujj man moo war leen lijjantil ñi rey ñi daanu ci géej gi barki démb rek gis ngeen c'est Saint-Louis plus de 27 booy ñu def ci ay mbuus di leen teg leen ci saret fas yéene leen suuli ji lijjanti bu ma lool di leen lijjanti may ma doon Ndour Faye bu ñu jam paaka mburu ci loxo muy vidéo boppam ki ñu jam paaka ci loxo mu yor vidéo di vidéo boppam man ñi may lijjanti mënuñoo vidéo seen bopp bu ñu daanoo ba léegi mënuñoo jóg kenn mënatu leen pansement kenn mënu leen esparadrap kenn mënu leen def alcool kenn mënu leen ñaw ba ñu ñëwaat ñooñu laa nekk di lijjanti ngeen may ma ci ñooñu laa nekk man taluma kii dem ñu defal ko esparadrap jàpp kii gi mu jóg di dox ay soxlaam ma caawaay